la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay topp internet bii nga xam ne mooy Fallou TV tey noo ngi tàbbisi fii ci waa kër Serigne Fallou Fouti ci njiital Serigne Saliou Gningue mu mel ni dañu ne ci waajtaayu koor gi ñu fas yéene ànd ak moom nag ci ndogu yi ren di ko dara ci benn fan bi fukki fan yi ak benn ak ñaar fukki fan yi ak benn mu mel ni nag fekk nañ fi ki nga xam ne mooy Ibrahima sës ci Serigne Saliou Gningue dara kam waaye dafa mel ni ku ne koor di nga am yoo xam ne da nga ko cité te Serigne Saliou Gningue di yëngu ci yooyu xam naa ci tënk rek ñu fàttali leen nag moom ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk ndax Serigne Fallou Fall moom Serigne Mbacké Fall moom Serigne Modou Mbenda mooy buntam ci kër Cheikh Ibrahima Fall kon bu fekkee dañuy waajtaayu ndogu ñu tàbbi ci bërëbam parce que yéen ànd ak moom loolu yoonu maanaa la kon duñ sol ci kaddu gi dañuy jël kaddu gi jébbal ko Serigne Ibrahima mi nga xam ne moom lañ fekk ci kaddu moom lañ fekk ci bërëb bi laaj ko dëgg-dëgg bërëb bi moom naka lay doxe ak doxin bi lan ak lan lañ fi wecceeku ci yi nga xam ne ku ne weeru koor soxla yooyu mel na nag tàbbi woon na ci bërëb ba gis fa ay bagage yoo xam ne moom moo ñu koy gën a mën a leeral moom mi ne ci barab bi kon sëñ Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. fii moo di kër Serigne Fallou Fouti établissement kër Serigne Fallou Fouti Gningue frère ki ko jiite di Serigne Saliou Gningue PDG ñu ngi nekkee fii Parcelles boo ñëwee ba si rond-point Kaal bi dox ba si intersection bi nga jël yoon bi jëm Paku Soble ñu ngi foofu en face atelier mécanicien soo sorantewul dara rond-point Kaal bu fi bëgg a ñëw noonu ngay def macha allah fii bagage yi am na fi wax dëgg fa na yàlla te day disponible tamit disponible la foo mënti nekk tamit boo ko soxlaa ma dañ la ko indi dañuy livrer dañuy livrer ba pare bagage tamit ñu ngi def lu mel ni yàpp importé boobu qualité la vraiment macha allah yàpp importé bi dañuy def saucisson fromage gruyère am na fi yëpp à bas prix en gros dañ koy jaay am na tamit beneen place bu nekk si biir day détaillé lépp loo soxla parce que doole yemul comme doole yemul tamit ku nekk loo ñëwee rek mën nañ la accueillir rek ñu defaree noonu ba mu baax saucisson am na fi fromage gruyère am na fi ay jambon merguez tamit am na fi viande hachée dafay am si mel ni tamit saucisse mooy saucisse bi ñuy defaree ginaar yi tamit dafay am ginaar si boppam dañ koy jaay cuisse sédiment bi dafay am boobu dafay am tamit moom par saaku lay nekk ci saaku lay nekk ay 20 kilos lay def tamit bagage yi daal loolu la moom macha allah am na fi disponible la sama Baye Fall bii tamit bu yàlla dafay jàmm dan nañoo ànd si ndogu bi ànd bu rafet bu xool daal lu ñu neexalee koor bi macha allah parce que am na ci solo incha allah boo nee woor rek macha allah maanaam dund gi gars yi comme ni ñu ko faral di defee bu ñu doon def benn dañuy def ñaar bu ñu doon def 10 dañ koy multiplier rek maanaam jéem a def 20 xool rek noo leen wooree pour donc maanaam dund gi gën a kii macha allah mel ni li mu bëgg a xam rek mooy ginnaaw boo xam ne bërëb bi ak li nga xam ne moom ngeen fi saytu ndax bari nga yow cité xam naa dañ profité laaj la ndax pomme de terre frite yi nga xam ne dañ koy soxla tamit ci ndogu yi ndax yooyu yéen a ngi koy bàyyi xel ci bërëb bi wala déet xam naa loolu nga gën ko leeral mu mel ni bëggoon nañoo xam ndax yéen tey jii am ngeen numéro yoo xam ne mën nañu koo baaxee ba képp koo xam ne yàlla dogal nga def mel ni Touba wala ci région yi wala foo mën nekk ci biir réew mi rek rawatina bitim réew te soxla ci bagage yi ndax numéro yooyu da nga ci mën a contacter pour am waaw wala déet yooyu daal lañ bëggoon rek ngeen ko leeral ba ñi nga xam ne ñuy topp ci site internet Fallou TV di am saa su ne information yu leer lay doon yoo xam ne képp koo xam ne soxla na marchandise bi ak fu mu nekk rek ak fu mu ko mën di soxlaa marchandise bi dina mën a contacter ba jot ci nañ ko bëgg daal. yaa ngi commencé ci pomme de terre frite yooyu sama mbokk yi ñu fay xam naa ñoom ñoo koy gën a soxla ci weeru koor gi waaw yooyu dafay am pomme de terre frite bi dafay am ak weeru koor gi tamit day moom
fas yéene nañ daal moom gën a yaatal liggéey bi. nga xamante ne fu waay mënti toll. bu fekkee soxla nga ko rek. nañ def le maximum possible ba nga jot si. boo soxla ak foo mënti nekk. carte de visite yaa ngi nii. fii ngay jaar. 77 ngay def. 593. 99. 23. 77. 593. 99. 23. boo ko defee di nga jot borom kër gi. kooku mooy PDG bi Serigne Saliou Ngingue. boo wàccee mën nga am 75. 521. 82. 91. 75. 521. 82 91. boobu man mii ngay jot Ibrahima. fekkee tamit mën nga ko jaar feneen. mën ngaa def email. boo fa passé sa commande dina jàll macha allah incha allah dinañ ko sëgg. foofu da ngay def Lika. LIKA Faye tout collé FAYE 1@gmail.com. boo fa jaaree macha allah dina ko jënd. jërëjëf mbokk ñi seetaan kon mu mel ni tey lii la ñu indiloon fii ci bërëb bi nga xam ne fi lañ ko taay nii fas yéene waajal nag weeru koor mooy li ko dalee ci benn fan bi fukki fan yi ak benn ba ñaar fukki fan yi ak benn di dernier Koundé mu mel nag nii lañ ko fas yéene ànd ak waa bërëb bii nga xam ne tey jii fi lañ tàbbisi woon muy Serigne Saliou Ngingue fekk si fi Ibrahima mii ñu weccantee ko mi kàddu kon képp koo xam ne yàlla dogal na nga suivre net bii Fallou TV te bëgg ci yii nga xam ne nii aju na ci weeru koor te mënu cee ñàkk nga fas yéene contacté ci numéro yi nga xam ne moom Ibrahima doon joxe léegi foo toll ci àdduna bi rek boo ñëwee boo ci contacté mën nga cee jot kon noo ngi leen di jox di daje fas yéene waajal nag dem Touba incha allah rabbi premier jour koor gi ngir jël la fa nga xam ne moo fay rote ci ay ndogu ak lu mu mën a doon diirub la ñuy saytu ci kàddu ci togg ak ñi nga xam ne ñoo fa ay bokki taalibe ñu fas yéene jokkante ak yàlla kàddu ba ba ñu dem ci kër Cheikh Mamadou Mountakha kër Serigne Touba tey ñu fas yéene wàcce ndogu yi fas nañu yéen kàddu lañ jël ci te boobaa dañuy ànd ak yéen liggéey bi comme ni ñu ko àndee kër Serigne Fallou Fout incha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh